salaamaaleykum. léeg-léeg yàlla ubbi aw saar ay wax ñu dem ba ca saaroon buy jeex mu mel ne day wax ne lii moo taxoon may wax ma baamuwaat léeg-léeg yàlla ubbee aw saar ay wax ñu dem ba saaroy waaju jeex mu mel ne yàlla day wax ne lii moo taxoon may wax. njëlbeenu saar yi suñu boroom daa am lu mu ciy tere mooy jiitu yàlla waxagul ngay wax, yàlla santaaneegul ngay def, day mel ne ab jullit daa war a def teg di diglu kan boroomam ni ko bind te sañ koo digal sañ koo tere. daa war a diglu boroomam mi nga xam ne moo ko bind sañ koo digal sañ koo tere, boroomam moom yi nga xam ne moo xam waaye moom xamul. wallahu yaalamu wa antum la taalamun. yàlla moo xam waaye yéen xamuleen. ku xamul nag da ngay digloo rek. ku xamul da ngaa war a digloo ba ki xam wax. ku xamul da ngaa war a digloo ba ki sañ joxe ndigal nga soog a jëf. moo tax waroom xam-xam yi dañuy wax ne jaaduwul ci benn jullit muy jëf jenn jëf lu may daa xam ginnaaw bu xamee lan la ci suñu boroom yàlla at. wala yajuuzu an yaf'ala fi'lan xatta ya'lama xukma allahi fiihi, comme Laxdari loolu la wax. suñu boroom ci njëlbeenu saar wi dana yéen ñi gëm yàlla yaa ayyuha alladina amanu laa tuqaddimu bayna yaday illahi wa rasulihi. bu leen jiitu yàlla, bu leen jiitu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, bu leen ko jiitu ci dara. bu leen jiitu suñu boroom yàlla ci dara, moo xam ci wax la moo xam ci jëf la. daa ci teg ne da ngeen ragal yàlla ndax kat yàlla kuy dégg la waaye yàlla ku xam la. wattaqullaha inna allaha samiun alim. li ma waxoon ci ne njëlbeenu aw saar léeg-léeg yàlla wax fa wax joo xam ne day dem ba saar way jeex mu mel ne day wax ne lii moo taxoon may wax. laataa saar wi jeex daa am benn laay ji yàlla wax ne qul atuallimuuna allaha bi diinikum. yow muhammad sallallahu alayhi wa sallam waxal ma jullit ñi nee leen ndax da ngeen di xamal yàlla seen diine. atuallimuuna allaha bi diinikum. ñun ñoo war a jàngal yàlla sun diine wala yàlla moo noo war a jàngal sun diine. nun noo war a xamal yàlla diine wala yàlla moo noo war a xamal diine. loolu yaakaar na ma ngeen ko tontu li lu mu doon yàlla moo nu war a xamal diine mooy suñu diine. léegi nag koo xam ne da ngaa jiitu yàlla li nga def day mel loolu lay nuru. day mel ne da ngaa xam yow xam bu xóota xóota xóot boo xam ne moo tax nga xam ba digluwoo keneen. day mel ne sa xam-xam daa yaatu ba nga am sañ-sañu mën a def te doo diglu ci la ëpp xam-xam fuuf bind la. moo tax biñ ne ndax da ngeen di xamal yàlla seen diine da caa teg na wallahu yaalamu maa fi samawati wa maa fi l ard wallahu bi kulli shay'in alim.
yàlla day mooy ci xam li ci mbooleem asamaaw yi di juróom-ñaar li ci mbooleem suuf yi di juróom-ñaar yàlla lépp la xam koo xam ne nag lépp la xam kooku wari su koo jiitu kenn ku nekk war naa laaj boppam ndax mës ko def loo xam ne def na ko ba noppi doora gëstu lan la ca yàlla wax mu ne loolu day moo gën a bari ci li jullit ñi def jullit ñi li ci gën a bari danañ def ba noppi doora jël seenu jollusu woo ku njàpp ne borom xam-xam la ne ko waaw lii lu ci yàlla at fekk def na ko ba noppi te li jaadu woon mooy bala ngaa def nga def teg teey ba xam lan la yàlla santaane ci lii ngay waaji def loolu mooy tax doo jiitu yàlla waaye bu dul lool rek day mel ne da ngay jiitu su borom subhanahu wa taala saar wii di alxujuraat am réew ni mu war a doxe te ka leen jiite ni ñu war a jëflanteeg moom njabootu kooka bu dee nag ka jiite daa mel ne yonente yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam a tax na wax ni ñu war a jëflanteeg moom teggin yi nga xam ne moom lañu war a àndeeg moom teggin yi nga xam ne moom lañu war a àndeeg waa këram suñu boroom leeral na ko ci saar wi yàlla ci saar wi mayewul kenn di yëkkati sa kàddu muy kawe kàddu yonente yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam loolu mooy teggin yi gën a kawe ci nu nuy àndeeg yonente yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nanguwul kenn di ko woo mel ne kuy woo sa moroom te loolu yàlla da cee gàll loo xam lu doy waar la loo xam ne kenn danga leen gisoon mu gàll ko fa muy bokkaale yàlla bokkaale la yàlla waxoon ne day sikki ay jëf te fii sax daa mel ne moo gën a doy waar ndaxte fii moom jëf ji day sippeeku ma doo ko yëg day mel ne sa jëf yépp day sippeeku te doo ko yëg te xanaa saako bu bënnee te nga defoon ca pepp sa pepp moom mu doon pepp moo xam ne sa waa kër ci lañu war a reer saako bi bu bënnee nga teel ko yëg dana la dimbale ci nga sàkk ca pexe ndax leelu bon bon bu amee lu ca tuur itam léegi du tuur waaye saako bu bënn boo xam ne si ndi yëgoo ci dara te sa yaakaar yëpp yaa ngi ko ajoon ci saako sa waa kër seenum reer rek seen ndekkeeg lépp ci ndéegolaak lépp mi ngi ajoon ci saako bi saako bi bënn na ay bën bën yëgoo ci dara nga dem ba àgg ci kër ga lépp jeex ci yoon te mënoo koo for itam loolu mën na leen a dal bu fekkee ne da ngeen yëkkati seen kàddu ci kanam kàddu bi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam Seydina Abubakar Seydina Omar dafa am mbooloo mu mos a jógee Tamim mbooloo mu mos a bàyyi ko Tamim ñëw di wax Omar ak Seydina Abubakar ñaar ñoom rëy daraja lool ci lislaam ñu xaw faa waxante ñoom ñaar ba kenn ki naan ko maa arabta illa xilaaf yi man dong nga bëgg a wuteel seen kàddu daal di jub yàlla daal di ñëw daal leen di wax ñoom ñaar ñii ak li ñuy baax baax ak li ñuy tedd ne leen seen kàddu warta tiim kàddu yonent bi sallallahu alayhi wasallam ginnaaw bi ndeysaan kenn ci ñoom daa wax Muhammad sallallahu alayhi wasallam ne ko man day duutuma waxate yow lu may illaa ka axi siraar maanaam ku lay déy daal ku lay déy ni muy waxe duutuma waxate yow mukk lu may mel ne ku lay déy am keneen koo xam ne moom yàlla da koo bindewal ci saxaaba yi kàddoom daa xum moom daa dem làqu ji fan yooyu kenn gisu fi nekk biir këram jooy guddi jooy bëccëg ndax nee na moom ay jëfam si feeku na
muy koy wax Saad mu Qays sallallahu alayhi wa sallam benn bis lay nemmeeku ba yàgg gisu ko mu laaj kan ana Saad fu nekk ñu ne ko ma nga këram mun da ko gisatul bañ ko indee ci kanam sallallahu alayhi wa sallam mu ne ko foo ne woon mu ne ko man alkuna wax man ni ma yàlla bindee mooy sama kàddu daa kawe te maanaam yàgg na nay wax sama kàddu di diir sa kàddu sallallahu alayhi wa sallam ne ko yow bokkoo ci ñoom taishu saidan wa tamutu shahidan yow da nga dund doon ku ñu sant da nga faatu doon shahid moom mi ngi faatoo ci xarbul yamaama shahidan ne ko yonte yàlla ma xam waxe woon sunu boroom subhanahu wa taala nee na ñi nga xam ne dañuy suufeel seen kàddu bu ñu nekkee ci wetu yonte yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñooñu yàlla su boroom moo lañ bët yàlla su boroom moo nattu seeni xol ba xam ne xol yooya ak ragal yàlla mi ngi ci inna alladina yaghudduuna aswaatahum inda rasulillah ulaika alladina imtaxana allahu qulubuhum littaqwa lahum maghfira wa ajrun azim kon ñii moom léegi yar nañ leen bañu ne nër yar nañ leen bañ ne nër kuy waxati ku nekk da ngay suufeel sa kàddu ndax yëg nga ne kaweel sa kàddu ci kanam kàddoom say jëf da caa mën a yàqoo léegi nag mu des ñi nga xam ne ñoom yëraguñ yar boobu ca kaw ga lañ bàyyi ko rek ñëw dégg nga gaa yi fekk jekk da jóge ca kaw ga ñëw ak Muhammad ay kaw lañ suñu borom yàlla daal di wàcc ci ñoom jenn laaya ne inna alladina yunaaduunaka min warai alxujurat aktharuhum la yaqiluun ñi nga xam ne dañu lay woo di la ayu ci ginnaaw xujuraat yi wala yàlla ñu ngi waxee waxut inna alladina yunaaduunaka waraa alxujurat ndax su fekkoon ne yunaaduunaka waraa alxujurat kon du aay waaye dañ laa fekk nga nekk ci biir kër gi dañ laa fekk nga nekk ci biir say néeg soxna ñu nekk sa bit dégg nga di wax nga xam ne yow nekkandoo ak ñoom sa bit yow da ngaa nekk ci biir ñoom ñu nekk ci bit mi ngi mel ne li yàlla wax ci yahudi laa yuqaatilunakum jamia illa fi quran muhassana aw gis nga xam ne ci ginnaaw miir bi la ñuy làq ñee nekk fële sa diggante ñoom am na lu fi jaar boo bi neen ñooñu ñu ci gën a bëri laa yaqilu waaw ñoom dañoo amuti xel kay am nañ ay xel waaye day am koo xam ne ñi mu kawee lu mu waroon a xam loo xam ne wax dëgg yàlla waroon na koo xam ba noppi xamu ko nu ñuy taaleb làmp doo xamu ko dégg nga léeg-léeg mu dal doomu aadama mu ñëw ci taax yi wantiloo bu ñu war a taal ak xandal biy joxe ngelaw maanaam lu ñu war a bës ngir mu kii sa xamu kooku day mel la yaqil mu ne am na xel de waaye lu ñu waroon a xam sa xamu ko day mel ne maanaam moom wax dëgg yàlla amutum xel daa ngi fàttaliku damay bañ tudd ko mu mel ne kooku xamutoo ba xam ngir kéem leen masra gi ci daal boobu daa jóge ca kii ba sori lamp yii nii maanaam da daan rayante ngir taal waaw bàyyi ma taal ko lay wax nan moom su ko taalee day am bëgg lap bi tàkk mu bëgg mel daa def lu rëy waaw xamul lamp yooyu borom dañu ñi nga xam dañ lay ayu ñooñu ay kaw ko yoo xam ne maanaam yoon jàpp leen su borom ne yent yàlla Muhammad bu fekkoon ne ñoom dañ ne rëmb muñ ba nga xam ne yow yaay génn fekk si leen fi nekk nga xam ne yaay génnal sa bopp fekk si leen walaw annahum sabaru hatta taxruja ilayhim xam ne yaay bàyyi ba nga génnal sa bopp ilayhim jëm ci ñoom loolu boo ko defoon buñ defoon loola
ne rëmm ñu ne yonent yàlla ma ana mu ñu ne ay génn gudde ñu xam ne ab yonent moo nekk ci kër gi de ñu ne rëmm yaru lool di diglu hatta taxruja ilayhim ba nga génnal su bopp jëm ci ñoom loolu bu ñu ko defoon la kaana xayran lahu kon mu baax ci ñoom lool mooy jëm ci ñoom waaye nag teewul wallahu ghafur rahim buñ jéggalu rek yàlla ma leen di jéggal kon daan nañu xam ñun ak yonante bi woroma jiñ ko war a jox xoolal mu sama bu mel noonu boo xam ne ñëpp xam nañ ne woroma ji lañu war a jox kii ñëpp di doxee moom noona nga xam ne kaw ya sax ba ñëwee ñàkk xam loola yàlla daat na leen di dànkaaf wax leen lañ waroon a def mu sama bu mel noona la saxaaba yi doon dund buñ demee ba am koo xam ne itam boroom xam-xam la wuutu fi anbiya yi al ulamaa warasul anbiya seeni jataay itam ulamaa yi neeñu bu dee lañ fay jàngale daa ñëw ci ahadis yonent yàlla Muhammad war ma jooju lañ war a jox jataay ba war ma jooju lañ war a jox jataay ba war ma ja nga xam ne moom lañ leen di jox itam du seen jëm waaye liñ yor la te mu nekk miraasu nubuwa léegi noppi nañ ci kilifa gi ni ñu war a jëflanteeg moom war ma ñu ko war a jox léegi nag suñ diggante ñun bu fekkee da ngay nekk bu yàgg rek am ab xibaar bu nu ñëwal ci mujtamaa bi ñu jàpp ne maanaam daara ji nañ jàpp ne ci misaal daara ji mooy mujtamaa bi am benn xibaar bu jekk-jekk rek ñëwal ma xibaar boobu balañ cee jël suñu matukaay nañ xool bu baax a baax a baax a baax a baax a baax nañ ko luññutu bu baax a baax a baax nañ ko naaflu bu baax a baax a baax a baax ba xam xibaar bi wér na wala wérul yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dafa am comme yónni woon di ko laaj loo azaka kooka bu doon ci waxee mu guddee ñëw wala mu naagee ñëw ñooñu xër guñ xër ci lislaam tax ñu dajale asaka jépp parce que yéene koo indil seen bopp ñoom ñu baaxoon bu ñuy dem dañuy yóbbaale ay ngànnaay ñoom dañoo baaxoon bu ñuy dem dañuy yóbbaale ay ngànnaay yàlla sama borom dogal ci yonent yàlla Muhammad yónni woon bim leen séenee ñuy ñëw yor ay ngànnaay mu samp aw xelam ñëw ne maanaa dañ ma doon rey lañ ma doon def rey yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci pekk di ko yàlla sama borom binde ak sago mu daal di am kum yebal ne ko na nga leen mbooloo la fa yebal ne leen ni ngeen leen di taaxeerlu ci waxtu julli ba xam danañ noddu wala duñ noddu suñu noddee ñu xam ne génnuñ ci lislaam buñ noddu nag ñu soog leen a song waaye julli yëpp ñu gis leen ñu noonu bi ñu gëstoo dekete ñoom am guñ am mbégte ci lislaam ak sawar guñ sawar ci joxe seen alal ci yoonu yàlla taxoon na ñu di ko indil seen bopp farkee moom defee ne dañ ko bëggoon a rey suñu boroom yàlla daal di àgg foofu xibaar bu mel noonu bu ñu ñëwalee tey ci mujtamaa bi noonu la ñu war a jëflante ak xibaar lu ko mooy danañ jékki-jékki dal ci kaw ay nit ci kaw ak réer lañ koy teg mujj ñu ñëpp dañuy jëlee in jaakum faasiqum bi naba fatabayyanu ñu ko leer wa fi qiraa mutawaatira atasabbut lu ko mooy an tusibu qawman bi jahala da ngeen jékki-jékki dal ci kaw aw nit te ci kaw jahala ngeen koy teg fa tusbihu ala ma faaltum naadi ñu jékki-jékki rek récc yi kon ñoom nekk dugg nañ ci islam fekk ñëpp dee nañ waalamu anna fikum rasulallah law yutiicukum fi kathirin min al amri la anittum xam leen xel ne seen biir ci seen biir ndawal yàlla daa nekk ci seen biir koo xam ne yàlla ko yónni su fekkoon ne maanaam lu bëree bëri ci ni ngeen koy bëggee noona da ngeen koy topp kon lu bëree bëri kon da ngeen tàbb ci coono bu méttee noppi naa foofu
mujtama bi bu leen xibaar ñëwalee naka la ñuy jëflante xibaar boobu bu fekkoon ne Sénégal bépp xibaar bu ñëw bàyyi ko ñu ci kenn ku mën a doon ñu ne ñii kat nangam danañ jéem a xool gëstu ba am lu ñu wóor xibaar léegi ñaari kuréel yoo xam ne ñëpp ay jullit lañ ñoo jékki-jékki rek seetaani jaxe seen diggante dañuy xeexoo ban taxawaay lañ ci mën a am itam gis nga alxuraan daal ñu jàngale wa in taifataani min al muminin ay muminin lañ de ba léegi ñu ngeeg iman iqtatalu ñoo jékki-jékki rek seetaani jaxe seen diggante dañuy xeexoo dana am beneen kuréel boo xam ne moom day jub lan moo koy tax a jub lan mooy tax muy fekk ay jéego mooy islaax mooy yéwénal diggante ñaari kuréel yi di xeex fa aslihu baynahuma buñ defaree ba alhamdulillah lépp sotti jekk-jekk ne beneen kuréel ba xabtalu ci kaw benn kuréel ba ca des fa in bagat ihdahuma ala al uxra su boobaa nag ñuñ xeexal dal ci seen kaw ak yéen ñi nga xam ne ngeen a jugoon ngir defare parce que yéen a leen a ànd yéen ñaari kuréel yooyu ngeen dal ci kaw bay fa xaatilu lati tabghi xeex leen ak bii nga xam ne daa dew ci kaw kuréel bi ba kañ xatta tafi'a ila amrillah fa in faat fa aslihu baynahuma bil adli wa aqsitu inna allaha yuhibbul muqsitin ndax lu tax innamal mu'minuna ixwa ñu gëm yàlla ñëpp ay bokk fa aslihu bayna axawaykum wattaqullah defaroo leen te ngeen ragal yàlla ndax yàlla yërëm leen la'allakum turhamun kon gis nga bu fekkoon ne ci mujtama islaami lañ nekk ci mujtama islaami lañ nekk bu sell léeg-léeg ngaayoo du mën a ñàkk léeg-léeg nangam waaye su boobaa dana am kuréel boo xam ne defar rek moo leen tax a jóg léegi nag suñu biir ñi suñu biir yaa ayyuha alladina amanu laa yasxar qawmun min qawm bu am séeréer yoo xam ne lay seen yitte mooy reetaan ay wolof ci seenu colal seen mbati wolof yaay nii nag ci wolof bu am pël yoo xam ne reetaan ay wolof moo leen di tax a jóg wala wolof yoo xam ne reetaan ay pël moo leen di tax a jóg li leen suxriya xanaa ki pël la xanaa ki naar la déedéet laa yasxar qawmun min qawm ñëpp suñu borom yàlla moo leen bind te itam ci benn tomb ngeen di rawantee muy ragal sax waaye kii daa weex ak kii daa ñuul ak kii da di séeréer ak kii nag da di pël ak kii da di njaagoog kii day soroxule yooyu taxawut laa yasxar qawmun min qawm ndax mën naa am wolof yii di reetaan pël yi mën naa am pël yi gën leen fuuf fa yàlla asa an yakunu xayran minhum bu am itam jigéen ñoo xam ne ñoom li leen tax a jóg du mooy du lenn lu may reetaan seen moroomi jigéen kon gis nga li ñu sol tey gis nga leen gis nga dàlla bi soxla ya aka ñu koo man ñoom itam moo tax yàlla sama borom da leen a beral loxo moom da leen a génnewaat wala nisaa'un min nisaa ndax jigéen ñi nga xam ne ñoo bëgg a féetewoo di reetaan ñee mën naa am ñee ñoo leen gën fa yàlla asaa an yakunna xayran minhun xoolal li ko doon dund man ñëwumaa ree ëppal ndax laay pël ñëwumaa ree ndax laay kenn ku nekk li nga xam ne sañoo koo def alxuraan yi tax doo ko def borom bi nekk la wala talmizu waxu sax gayrakum daane anfusakum xoolal bu leen di lamzu bu leen di sikkal seen bopp nga xam ne jamono bi muy sikkal Cheikh Diop daa mel ne sa bopp lay sikkal ndax l'islam daa jàpp ne man damaa war a jàppee sa bopp ne Cheikh Diop kon su ma toogee di xas Cheikh Diop di ko ñaawal day mel ne sa bopp laa koy def rikk waaye wala talmizu anfusakum ay jullit yi bu fekkoon ne ñu ngi bàyyi xel laay kenn du toog fenn di sikkal menn mbooloo waaye ndax loolu moo am déedéet bi bu sët yaa ngi dégg mbooloo mi di sikkal mbooloo mi bu sët yaa ngi dégg mbooloo mi di sikkal mbooloo te ñoom ñëpp nañu ay jullit wala tanabazu bil alqaab
bu leen di wutalante ay alqaab kenn ku ne wutal sa moroom loo xam ne sa moroom dafay bañ ñii naan ñi ñooy ahlu bidaa mën naa am ñu ngay jëfandikoo bidaa waaye est xam nañ ko ndax xam nañ ko ndax ñoom xam nañ ne lii bidaa la bu dee xam nañ ko loolu beneen àtte la waaye bu fekkee ne ñoom dañoo judd rek fekk loola di am noonu xamuñ ci dara nga jekki-jekki rek wooyu leen tur woowu mu doon tur woo xam ne naka jekk yow maanaam moom mësuñu koo xam ñoom ah te dégg nañ ñoom li ci bidaa ci nekk ak kuy def bidaa safara lay dem te yow bu waxtu nekk yaa ngi leen koy wooyee ndax ñooñu duñu am leen métti ah kay na am lay métti bul ma wax ne dañuy def bidaa bul ma wax loolu dama lay wax ne bu fekkee dañuy def bidaa ndax ñoom xam nañ ne lii bidaa la ndax yow watuwoon a jiitu ci yow nga jàngal leen lan mooy bidaa bañ xam ko ba nopp ndax comme jàngale mépp wartoon nekk ci leeral lan mooy jëmmi bidaa ci boppam bañ xam ne bidaa ku ca nekk ku nekk fam lan ci yóbbe mooy sawara waaye yow daal ñii itam wahabist yi salafist yi du tur wi moo leen ittee ndax bu doon Muhammad ibnu Abdul Wahab bu fekkoon ne moom lañ lay askan kon ab Muhammad yi lañ lay wax ndax moom Muhammad la tudd waaye dañ ko jéggi dem ca baayam ay Muhammadiyuun waaye tur daa xaw a rafet nag Muhammadiyuun yaa ngi nii day mel ne maanaam moom te Muhammad lañ lay yóbbu mu faat moo tax nga koy jéggi dem ca Wahab ja Wahabiyuun yi te Wahab jooju itam weneen tur yàlla la al Wahab waaye gis nga ñoom seen xel nekkul ci al Wahab bi nga tur yàlla la waaye sikkalaate moo tax ñu koy wax salafiyuun yi itam baat boobu ñu ëpp ci ñu koy wax jubluwuñ ci maanaam salaf li muy tekki te mooy ñi nga xam ne si ñooy fi jiitu woon ci lislaam yi déedéet salafiste yi baat boobu boo ko déggee koy wax sax ni mu koy waxee moo lay xamal ne baat da koy ñaawal yooyu ngeen di dund ngeen war a teg ci suuf ay jullit la leen yàlla tudde moom mi nga xam ne moo leen moom sammaakumul muslimiina min qablu yàlla ci alxuraan ay jullit la leen tudde tur yi yéen a ko wutal seen bopp Muhammad xamu ko woon saxaabaam yi xamuñu ko taabi'u yi xamuñu ko yéen a ko wutal seen bopp loo doon lu ma doon lan laa doon loo may laaj ci lu ma doon lu may ab jullit wa man ahsanu qawlan mimman daa ila allahi wa amila salihan wa qaala innani min almuslimin wa umirtu an akuna min almuslimin amuloo doon ñun dégg nañ ci jàkk ci julli juróom léeg-léeg nga dégg ñu ne maa nga fen ko di aj léeg-léeg nga sama affaire bi léegi maa ngi koy joxe loolu mooy ab jullit man ab jullit la waaye léeg-léeg ñu wax ci ku baax ba àggal ñu ne waaw kooku moom xam naa ne ku baax la de waaye lu mu doon lan la nga xam ne faaw nga xam li mu doon door a mën a jël li muy joxe yooyu tam am nga jafe-jafe bu fekkee dañ laa yar ci loolu ñu la ci yor am na jafe-jafe ñoom tam am na jafe-jafe kon tanaabus bil alqab bàyyi leen ixwaan yaay ni ñi ay ixwaan yi nag ñi ay ixwaan yi noonu lañ ñi ne waa tabliq yàlla ay sifaat terewul ay sifaat ndax yent yàlla xam ne dund na ñu boole ñuy wooye almuhajirun ma loolu ab sifa la du aw tur de ndax dañoo jóge Màkka ñëw Madina hijra boobu lañ leen joxe ay muhajirun ñii wala ñu ne aawo wa nasaru dañ doon dimbale Muhammad ñu ay ansaar loolu sifa la bu tudd te sifa boobu sax ba mu naree indi ak farfarloo yent yàlla Muhammad ne da'uha fa innaha murtina abi da'wa jahiliyati wa ana bayna azhurikum wala wa ana bayna zahranikum benn waaye bu nag am muhaajir yi daa seq ak ab ansaar yi ñu dóorante ñoom ñaar kenn yaaral muhaajiriin kenn yaaral ansaar Muhammad ak dégg baat boobu la ne da'uha bay leen kaddu gi fa innaha murtina kaddu bu xesaw la kaddu bu xesaw te yàlla indi ko waaw ndaxte dañ koo bëgg a jëfandikoo ngir xeex ñoom seen biir te loolu moo dal jullit ñi léegi dañ naan léegi
wahabis yi léegi ñooy waaj a dal ci kaw ñii ñooy waaj a dal ci kaw nga xam ne léegi day mel daal ñii daal dañoo nekk ñeneen i kuréel yoo xam ne mëkkuñu woon ci lislaam ji nga xam ne moom Muhammad indi woon sallallahu alayhi wa sallam seytaane moom bu ko defee di gën a xam rek ñoo kii moo jiite wahabi yi gis nga xarajoo si këram bi li mu tuddee di si kër bi noonu la Muhammad doon yore si këram bi yow xanaa gis nga lii cëkkal la ñuy def cëkkal bi ko tuddee ni mu doon def cëkkal la ñuy wax nga ñëw bëgg a dal ci kër gi ñu ne la fii dañ maa wax ne ma képp kuy aw wahabi si doo fi dal loolu lañ ma wax Sénégal ak yeneen dëkk yëpp ñoo bokk benn àddina suñu borom yàlla ñoo leeraloon saar wii di xujuraat li ñu war a mel ñu teg ko fële bi'sa lismul fusuuqu ba'da al-iimaan wa man lam yatub fa ulaa'ika humu zaalimuun yéen ñi gëm yàlla xoolal yaa ayyuhal lazina aamanu laa tuqaddimu xoolal yaa ayyuhal lazina aamanu in jaa'akum xoolal yaa ayyuhal lazina aamanu laa yaskhar qawmun min qawmin xoolal fi waxaat na yaa ayyuhal lazina aamanu yéen ñi gëm yàlla ijtanibu kathiiran mina zanni moytu leen ndox yu bëree moytu leen toog si jot bi dem rek xam ne jot naa ne moo xam naa ne xam naa maanaa irhab yoon yi dugg nañ loolu laa gën a jot de jàpp naa ne da al irhab yoon mawjudun fil balad wa dalilu ala dalika mooy ñii naan man jot naa ne ñii dañ leen di finance xam naa seen yëpp dañ ko yor jàpp naa lool sax lool laa jot waaw oto yi ñu yor léeg-léeg maa ngi fàttali ndeysaan benn waaye daa am oto boobu ne ma dangaa gaare woon oto boobu Mercedes ci kër diw ma ne ko waaw mu ne ma dañ naa woo léegi jox ma information ne ma naar yi dañ laa jëlalu oto ma ne ko naar mu may jëlalu oto kon de mu am solo ndax ay jullit lañ waaye man day wax yàlla ci ma jëndal oto bii de daa ko ma sa jàngal xam-xam laa ko ma sa jàngal ma ne maa ko doon jàngal xam-xam waaw xoolal loolu naar yi joxaan nañ ko Mercedes loo yor rek lu yees lu nekk rek jàpp nañ ne daal am na ñu la yor ñoo xam ne fii ndeysaan ñàkk xam yow daal day mel ne nekkatoo ko am ak ci moom loo moom rek day mel ne maanaam lii moom jaax buru ko moom am na ñu la koy jox waaw bu amee ñu la koy jox te doon ay jullit loolu ayut waaye nag daa demewut noonu ab sénégalais am na àq ci jël alalam yónnee ko xatar ngir ñu tabaxal ko fa jàkka ab sénégalais bu am alal su fekkoon ne maanaam Makka ci boppam ña fa dëkk mënuñu seen bopp am nga sañ-sañ jox jumpu alal nga financé leen ñu am ay jàkka nga financé leen ñu am ay teet ñu julli ñëpp benn lañ te yow nangu nga ab tubaab indil la xaalis nangu nga keneen ñëw daal ne man kat lii dama koo bëgg a jël àngu ko tabax lépp ñu ne waaw kay moom kay mi nga noonu tabax na ko te loolu kenn du ko bëgg financement l'islam financement dafay bokk wa anfiqu ñaata yoon lañ ci alquran anfiqu madda bépp ñëw na ci alquran boo jëlee al infaq ñëw na xasiyatul infaq ma anfaqa fi'lu maadin ci ñëw na yunfiqu fi'lu mudaari bi ñëw na wal munfiqiina ismu faa'il bi fa ñëw na lépp maadaam yëpp mawaadaam yëpp ñëw na ñun ummatu infaq lañ ñu ko fi diini fa aleykum nas damaa ñetti mënumaa tabax sa daara ma dégg ñu ne am na foo xam ne ñoom boo leen yónnee plan boo xam ne dañ caa jublu daara ñoom mën nañ ñëw tabaxal la ko te yàlla rek tax ma jox leen léegi lan laa fi def lu ñuy tere wa in tansurukum fi diini fa alaykum nas ñàkk yeewu daal ak di nelaw ak naxa ndóome ak xel mu kannasu bari na ci réew mi loolu moytu leen njort inna ba'da wanni ism yenn njort yi bakkaar la léegi nag dama yàgg nga ne wax dëgg yàlla moom la xama ko def tool yi tende lu ne daanaa ko dégg ñu lay wax ci yow sa oto bii sax ma sama romb mën a nangama nangam waaye inna ba'da wanni ism
ndax julli sax ñi nga xam laay ji buñ ko dee jàng ndax xam ne sax lu ñuy dégg xamuñu ko wala tajassasu bu leen di rajawoo ñëw ci jàkk ji di fi julli si ay ajjuma yu bëree bëri yoo xam ne du ajjuma ji moo la tax a jóg kii di xutba moo la tax a jóg ay dara façon ku mu faaraane rek loolu moo la tax a jóg nga daal di bind daal di yónnee rapport wane ne le 5 10e mois dugg naa fa dégg naa la hawla wala quwwata illa billah moom du ma laa jëndi day jiw dégg naa ko bis muy takfir di takfir wala tajassasu wala yaghtab ba'dukum ba'da bu ab groupe toog di jëw beneen groupe bu genn ci pango toog di jëw geneen ci pango ayuhibbu ahadukum an ya'kula lahma akhihi mayta fa karihtumuh la ilaha illa allah ndax kenn ci yéen bëgg na nit ku faatu di mbokkam mu tiim ko di dagg loxo bi di lekk mbaa mu dagg tànk bi di lekk loolu seen ngeen ko wattaqullah inna allah ghafurur rahim noonu la inna allah tawwabur rahim bàyyi leen jëw bàyyi leen di rajo ma am kuñ ma booleel ndeysaan mu jox ma dafay ñëw sax fekk ma su mu yéen bàyyi sa ab limatam mooy numéro mu bàyyi ko fi muy ñëw ma wax ko mu ne ma yaa ngi fi ma ci daara ma ne ko waaw mu daal di ne ma kon baax daal di ñëw ñu ñëwee nag di ma laaj waaw xam naa daal bëggoon naa xam jëri markaz bi nu mu tëddee ma ne ko markaz bi man nu mu tëddee bidaaya balaa la yow fii ñun bi fi ñëw ñax lañ ci fekkoon am ñax lañ ci fekkoon fii dund nañ fi ay weer yoo xam ne fii maanaam jàkk ji moo fi nekkoon ak classe la suuf si itam kadalika man sama jëm bopp maa ko jënd maa jënd lu ni ma ñu may wax ba yàgg mu ne gis nga man daal sëñ bi yow daa fekk ay kaamil yu ay xale bindoon su mu nekk sama wet mu ne ma yow xam naa ne boo amee jafe-jafe ki wax lii nga koy wax man la woon waaye dañ ci boole ndax ñun àgg nañ foo xam ne yow àggoo bu dara boo gisatee loo xamul rek na nga jokkoo ak ñun ndeysaan nga xam ne ndeysaan dëgg-dëgg xool leen ko fii ngeen nekk nii am na tur wala amul tur ku fi jëm si am na aw tur wuñu lay jox daf na waa dugg ci taxi ma ne ko jàkk jële mu ne ma jàkk Ibaadu muy ñëw ma ne ko waaw foofu laa jëm tey ñu dox tuuti mu daal ne ma ne ko yow kan moo la wax ne jàkk Ibaadu la mu ne ñu ñëpp wax ma di ko wax rek ñooñu maanaam jàkk Ibaadu ma ne jàkk Ibaadu moo xamul sax dama nekk si daara ci xamul loolu ndeysaan maanaam ñu réew daal mooy réew moo xorom foo ko tëjee si kaw yaa ayyuha nnaas soxlaa taxaw inna xalaqnaakum min zakari wa unsa wa jaalnaakum shuuban wa qabaila li taarafu inna akramakum inda allahi atqaakum inna allaha alimun xabir yéen nit ñi léegi nag wutuma yéen ñi lay waxal maa leen bind ñii di ay góor ñii di ay jigéen ma def leen ngeen ay shuub ak qabail ay mbooloo ak ay giir ak ay xeet ak ay waaso yii man maa leen ko def waa ji deful boppam séeréer man maa ko def waa ji deful boppam wolof maa ko def waa ji deful boppam am njaago maa ko def waa ji deful boppam soose maa ko def bii diroo kanité le wala yaati ne man fekk sotono gi muy wax du moom ci boppam moo ko jox boppam man maa ko koy waxloo waxtilaafu alsinatikum wa alwaanikum dama ko mokkaloon nag bii diroo kanité le wala yaati ne man fan sotono ba muy nekk njëriñ laa ko mokkaloon ci ab soose ma ne ko woon léegi tey daa tàng moo tax mënuma am dara nu jeexoon moom bii diroo kanité le wala yaati ne man fan sotono koy waxe ma mokkal ko booba léegi wax ma xel naqariwul waaw mos naa ko apporté laaj soo ma ne lee yow foo ko wéli ma ne dañ ma koy jàngaloon ma mokkal ko rek waaw man dama yow war laaj ngay laaj akul la kon yaa ci yéen bokk lañ laaj lu tax moom pour lay yàgg bi
bokk leen ay pël xool yàlla moom tam ni ñu yéene foofu bokk leen ay pël yu ngeen laaj am na yow koo fi bokkal am na yow bokk ñoo bokkal fii kii kii moom bokk leen ni ngeen wax yéen ñaar nee na bi Daawuda la bokkal yow boo ko jëlee yow da nga see dégg dara xoolal ndeysaan boo xoolee nit ñi doo xam lu ñu wuute sax ci ni mu bindoo waaye bu ñu làkk rek nga xam ne ñu bokkuñu xoolal sama borom yàlla foofu ni mu def ngir ñu mën cee jaare pour lan moom ci ay ayaat la ko bëri wa min ayaatihi xalqu samawati wal ardi wa ixtilaafu alsinatikum wa alwaanikum inna fi dalika la ayat lil alamin wala lil alimin léegi nag ñëw cee jaare pour di xeexoo inna akramakum inda allahi atqaakum taaruf moo tax waaye du leneen ñi ki gën a tedd fa suñu boroom yàlla mooy ki gën a ragal yàlla mbokk yi saar wi nii ma laaj leen billahi aleykum su fekkoon ne ñoo nekk ci mujtama boo xam ne maanaam li ñuy jëfe lépp dañ koy jëlee ci saar wi ndax dana am yéeg waaye nag xëy na yàlla man naa mën a suturaal mu ngi dem ba jëmi jamono yàlla baaxee réew mi mu xam ne ñoom dañoo war a delloo seen bopp ci waxee suñu borom yàlla su ko defee mën naa am ka nga jàpp wala am noonu mujj nekk sa xarit mi nga xam daawoo jëriñ ci moom léegi nga mën di jëriñ ci moom waaye daal ma daal dëgg-dëgg waaye nag yi fi daa xaw a sori ca bañ nga xaan ga ndax itam bu fekkee ne alxuraan moo bëgg ñu mel nii ba noppi nit ki daanaka jéemu ta xam li yàlla wax itam donc bi day jàng ba surtout xujuraat nga laaj ko foo toll mu ne xujuraat yaa loolu la xam xamul sax xujuraat lu muy dégg wax dëgg yàlla li fi newoon rek moo fi nekk moo tax nañ góorgóorlu ci jàngale man de bëggoon naa képp koo xam ne si nit ñaa ngi lay tuumaal ak nit ñaa ngi lay xas ak nit ñaa ngi lay saboot ak yëpp su bu mu nekk sa yite yow ndax yàlla mu gën a jaam ñi sax ñu koy def loolu laqad samia allahu qawla alladina qaalu inna allaha faqir wa nahnu agniya xoola ñu yàlla jox ñoom ñu naan yàlla faqir la lu gën a rëy loolu xoola ñu naan yadullahi maglula lu gën a rëy loolu yow borom bi neewoon na la boo dee góorgóorlu faaw ngay dégg ñu ngi dégg bu mu la yitteel jàngaleel alquran jàngaleel sunu si yonent bi sallallahu alayhi wasallam képp ku yàlla sama borom bëgg a génne bu yàggee ma génnee ko mënoo gindi kenn yow da ngay leeral nag hidaaya irshad ngay def hidaayatu irshad waaye nag hidaaya toog kenn ko yor bu suñu borom yàlla na ko boole wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin